أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي حلم بالحلم حلم الإنسان ما لم يحلم والصلاة والسلام على الهادي العليم سيدنا محمد الوسيم وعلى آله وصحبه الأقلام وبهد ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب noo ngi nuyu mbokki taalibe yépp ci biir réew ak ci biti réew ak fépp fu ci waay nekk rek te yaakaar Xaadimu Rasuul ak bëgg ko tatib jullit ak foo ci mën a nekk nu bëgg jukki waxtaan woo xam ne ni ko sëriñ Xaadim waxee léegi mu jëm ci tukkib yoonu géej gi li ko dalee laataat tukki bi ci taxaw ci njëlbeen ci sëriñ bi ba bi nga xam ne yegg na Dakar ci lañ ko bëgg a tënk su beneenee nag daañu dellu si waat ci tukki bi bu ñu ko defalee ci ndimbalam ak bu baaxam yeggale ko boobam yeggee maa yombe ak yu ni mel ñu fas yéene ci loo xam ne diiwaan bii di diiwaanu rahmatan lil alamin nekk fii ci Thiès ci Baxdaat ñoo fas yéene woon sàkk ko ñu defal leen ko ngir jëmmi borom Touba ak lu jëm ci màggal Serigne Touba gi ak géej gi ngir mu gën koo xam Xaadimu Rasuul nag Mawlaana Ahmadul Xadim ci njëlbeenam ba mu ne bëreet rek la daal di jaayanteeg rasulullahi fas yéene ci liggéeyal ko ci liggéey boo xamee ne musta am mukk te booba nee na ay bëtam tegewu ko gisu ko fenn lu dul rek fas yéene liggéey mu dëppook la muy wax di wax ne bayaxtuhu bi fuwaadi xiina lam taraau ayni waxdimuhu lillahi muftarida jaayante naa ak moom rasulillahi ci jamonte boo xam ne nee na sama bët tegewul ci jëmmam ma di ko liggéeyal ba def ko farata ba bi ma ko gisee keroog nag bi nga xam ne la juróom-ñetti atam mat sëkk ci dëkkam boobu yi di Touba ci jaamu yàlla bu nekk mu teg ko bakkanam ba ca weeru koor wa ca xaama jëy si muy def ixtikaaf di ca dugg ak xalwa boo xam ne fukki fan yi mujj lay doon ci weeru koor wi di ko reyee sangam ba di rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci biir iftikaaf googi ci la jëmmoonteeg rasulillahi ci benn jataay xalwa boobu ma ngi ko defe woon ci këram gi ci Touba ci Daarul Xuddus ci jàkkaam jooju di ko Cheikh Abdul Ahad leerale mu jàmmoonteeg moom nag jaayanteeg moom rasulillahi ci liggéeyal ko ak yor ndigalul ahlul badri ci jiite leen ñoom ñëpp yonent bi it nangul ko ci ndigalul boroomam waaye da caa teg ay sart Sëriñ Tuubaa it la mu ca bëggoon it mooy bokk ci ñooñ Badar ba pare jiite leen nag yor baat ba yor ndigal la yonent bi mu ko nangoo it da ko caa tegal it ay sart yi dana ko dootoo tëdd ci lal doo xool asamaan doo dox di wàcc say loxo di ko sànni sànq lañ sax bu lay dox doo am sañ-sañu faxas ko doo waxtaani àdduna ñu boole la ak noonu sa waa jamono juróom-ñetti at ñi di la teg la gën a metti gën a tar te doo ko jàmbat te doone lii lu tax mukk mu ne àttan naa ko nañ ma ko teg lii moo tax rek ba mu waree la daal di dem Mbàkke Baari ca Jolof toog fa di xaar nattu bi ndax booba fekk na boroomam aaral ko dëkkam boobu yi di Touba ba benn ay du fa dugg Mbàkke Baari googu nag fa la nekk sowal di kori ak tabaski ak diggu tabaski ak tamxarit ak safar di weer wi ñu nekk ñu jàpp ko nag ci diggante boobu nag wax na ne ci la bàyyi mboolem la mu daan jëfandikoo ci xeeti wérdi yi ak jaamu yàlla yi daal di aju nag ci ki yàlla jiital di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la daal di tàmbali nag di wax de ci njëlbeenam awwalu ma ibtidaahi bihi alxadima taqallahu bi man lahu taqdima man Xaadimu Rasuul de bi ma jógee la ma njëkk a def mooy aji ci ki yàlla jiital te muy rasulillahi wasxara xidmata aama jëy sasin waxal buhu at maraha min asasin liggéey bi nag ne maa ngi ko mi ngi feeñ ci jëy sasin ba ñëpp xam ko waaye façon naa ko yéene ko nag ci asasin nag ca la sëñ Mor Anta Sali làqu
muy lu gàllankoor woon kon ba mënul woon doon ci jamono booba. mu dellu di wax ne inna al awalu ibtidaahi haza al xadim taqalluhu billahi taala muxaddimu lazi yuxaddimu man aradahu taqdimuhu man xaadimu rasul de li ma njëkk a def ginnaaw bi ma jaayanteeg moom mooy aju ci ki nga xam ne moom rek la yàlla bëgg mu jiitu te ne kooku mooy rasulillah di sayidina muhammad alayhi salaatu wassalaam wa annahu asharaha kawnuhu xadimu rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka aama salaasata xasarati baxda salaasati miati wa alf min al hijrati alayhi salaatu wassalaam nee na yàlla mi ngi dogal liggéey bi ci yonent bi ci atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak ñett ci gàddaayu rasulillah annahu kaana mutmaran zalika fi xalbihi min haami waahidin salaasata miati wa alfi nee na te fekkoon na ma jàppoon ko nag ci sama xol yéene woon ko ci atum junni ak ñetti téeméer ak benn muy assasine munsalihan fi jaysasin min ayri rabbul wara xadimu usnil xayri nee na ci jaysasin laa wacc mboolem lu ma jàppoon fas yéene liggéeyal yonent bi mu dellu ko di ko leeral ci jaysasin la lépp loo xam ne jàppoon na ko ci ay wérde ki tariixa ci jamono boobu la wacc lépp nag dal di jublu seydina muhammad dellu di ko leeralal boppam di wax ne inna nazima in salaha min kulli makaani fihi min al ulumi wa awraadi wa xayriha min al ibadati wal hadaati mutaallihan billahi xadimi rasulillah alayhi salaatu wasalaam bi kulliyatihi ne man xaadimu rasul de ci atum jëy si sin laa summiku ci mboolem lu ma nekkoon ci ay liggéey ci ay taalif ci ay xam-xam ak i wérd ak i xeeti jaamu yàlla ak i aada dal di aju nag ci fas yéene liggéeyal yonent bi ci gépp fànn su waxee loolu nag ne ci la xeeti jaamu yàlla yooyu yëpp mbaxu mooy tarixa yi mu njëkkoon a jàpp yi mu jaaroon ci li jiitu yoonu murid di taxaw ci tarixa yooyu lay wax si miku googu xeeti xam-xam yi muy wax mooy njëlbeenam xam-xam yi nga xam ne daan na ko taalif ci ay téere muy lu demee ni ki téere yi mu def ci tasawuf def ko ci fiqh def ko ci tawhid xeeti xam-xam yooyu la wax ne ci la bàyyi yooyu yëpp nag fas yéene nag léegi lépp lu muy defati rek doon tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp lu muy defati doon ay salawaat rek yu jëm ni mu ko waxee ne salaatu sitta bi max sitta léppam lu muy liggéeyati rek léegi loolu lépp lu jëmee ko rasulillah wa daxala ilaahi fi hulubi man tasababu fi naqli zaaka saman ihrajuhu ila al biladi naiya wa naala fiha fawqa samxa saariya nee na yàlla daal di dogal ci nasaraan yi nga xam ne ñoom la tukki bi jaar ba am ñu toxal ma ca booba jamono génne ma yóbbu ma ca réew yu sori ya nee na ma am fa lu raw déggug saariya ci sama digg ak yoreen ci sama digg ak sama borom ak rasulillah ba lépp luy xewati rek ci yàlla nee na day def toq rek fi saase bu yëkko noonu lépp luy xewati ci rasulillah yi noonu lay mel ci jamono yooyu nag la tàmbali di dugg xalwa di ñaan yàlla yoonu géej gi ruuxale yi nag ak rambaat yi daal di tàmbali ak sosale yi ci tubaab yi ñu tàmbali nag di gëstu ay mbiram nag agent secret yi tàmbali di yegsi ci kawam ba bi ñu yeggee ci fukki fan ak juróom ñett ci weeru safar di samedi di gaawu dëppoo nag 5 septembre 1895 ci lañu ko jàpp nag génnee ko muy dem fekk boobu it mu yebal maam Cerno Ibra Faati mu dem ba dellu si ma ngi koy wax di wax ne ihlam ayyuhal al-aqu saalih kafaana allahu darala kulla taalix inni xarajtu yowma sabti saaminata xasar min shahri safari aama jaysasin min addaari lati bannaytuha fi l ardi jolof bahdama attatini min al barawati amiri ndari lazi jarra bayni wa bayna ma jarra min al xadre yow sama mbokk na nga xam ne man de génn naa sama kër gi ma sancoon ci Mbàkke Baari Jolof bisub gaaw fukki fan ak juróom ñett ji ci atum jëy sasin gannaaw bi ma nga xam ne lettre buurub Ndar di convocation ba dëkkal na ma fa ne ci la génn këram nag dal di fas yéene nag soobu wuy ji leen dugg ci liggéey bi Sëriñ Basiru moom Sëriñ Tuubaa wax na ne boroom Tuubaa moo ko nettali nii moom Xaadimu Rasuul
ne borom Tuubaa da ko ne ko keroog bi muy génn Mbàkke Baari ci buntu kër ga de bi ma waree rek la ma yàlla daal di jël boole ma ci ulul azmi loolu sëriñ Cheikh Mouhamadul Basir wax na ne nii na la ko sëriñ Tuubaa waxee ci la taalif ak xasida xasbuna allahu wa ni'mal wakil tàmbalee ko ci xamitu man yaxsimuni mina dara min kulli sheytaani wa jinni wal bashar subhanahu rabban xafizan ahmin xifsihi min al balaa'i wa niqami nee na ci bis boobu it ci la daal di taalif xasida googu di wax ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo may musal ci mboolem lor yi ak seytaane yi nga xam ne day bawoo ci nit ak jinne di tudd naak sellu buur bi nga xam ne moom dong moo mën a aar ci ay balaa ak i nattu fu mu mën a jóge lakka jaxaltu yaa xaafisa nafsi wa diixatan wa anta dehban unsi yow sama borom de yow laa dénk sama mbir ak sama bopp yow laa defit ngay sama wéttal moom nag mi ngi génn Mbàkke Baari Jolof fajarub gaawu ca ama jëy sa sin mi ngi yegg jeewal ca ngoon dajeek soldaar sa ko doon jël si foofa nee na bi ma taseeg ñoom it ñu amu xat lool ñoom ñi ma doon jël si nee na ñu amu xat lool ci seeni xol nee na naka ma yegg si rek ñu ànd wuti jaraaf jëleen jiite woon muy commandant bi jiite woon groupe googu nee na ci diggante boobu rek tàkkusaan ba mu jotee ma daal di julli ba yeggale daal di taseeg jaraaf jooja muy seen kilifa googu nee na te fekk na ci biir soldaar soosu am na ku ne ci seen biir ñoom ñooñu koo xam ne nee na siyaare ma dong moo ko tax a jug nee na ma daal di wëlbatiku sama kanam nag jubal ko xibla jëme ko ci yàlla daal di jàng foofa juróom fukki bismillaahi rahmaani rahim nee na sunu borom daal di teg yitte commandant boobu jaraaf jooju jeneen soxla ba mu dem topp di dox ay soxlaam bàyyi ma foofa nee na foofee falaa fanaan koo kii nag muy wax ne siyaar maa ko tax a jug mooy Serigne Omar Ndiaye dëkk Gunjura Ndiaye Serigne bi fonkoon na ko lool wax na it ne bisub keroog boobu mu fanaanee jeewal nee na keroog la njëkk a gis ahlul badar yépp daal di koy escorter si ñeenti ak moom borom Tuubaa wax na ne bis boobu it la sunu borom waxante ak waa ahlul badar it tontu nee na subhanahu sunu borom dafa wax ne inna habdi hazal xadimi rasuli wahrijuhu fu jaara fa saara munfaridan fasxodoli bi anni jaxaltuhu minkum nee na sama jaam bii di liggéeyal sama yonent bii saay saa ngi nii di ko génnee moom dong àndul ak kenn na ngeen seede ne yéen waa badar bis ni ki tey moom mi boole naa ko ci yéen ñoom it waa ahlul badar ci daal di tontu yàlla sunu borom ne ko xabil naa waradina fa satlana yaa mosiyal kaafirina bi annahu la yatawajjahu ilayhi waduwal bi ma la yaliqu ila wazaynaahu ne ko nangu nanu d'accord nanu nag waaye na nga seede ne yow miy toroxal bépp yéefar bépp noon bu ko jëmewul lu jaaduwul nun waa badar daañu taxaw toroxal kooku ak ku mën a doon ñu mu fanaan jeewal ba fajar jotee ca dibéer ja nag di ca dimanche ja la wuti kokki kër Serigne Makhtar Ndumbe Diop Serigne Makhtar Ndumbe Diop moomu Serigne Touba wax na ne ku mu dajaloon jamono rek booba jamono moom Serigne Makhtar booba moo doonoon sa xutbul samaan ba mu yegsee la daal di woolu ku ñuy wax Masamba Gàdd wutloo ko àlliwa ju mag mu indi ko ci la sëriñ bi tàmbali xasida ak asmaawul ahlul badri wax na ne bi muy taalif xasida gi kenn ku nekk ci waa badar yi mooy teew présenté ko boppam ne ko man maay diw doomi diw ak diw noonu la sëriñ bi toppay xasida ga ba mu mat sëkk xasida gi nag ma nga àggee Ndar ginnaaw ba mu jullee gee la ñu wuti kokki la ñu wuti Louga fekk booba bawoo nañu kokki wuti Louga nee na booba nag taw bi mi ngi wis yu sew weer wi mi ngi génn nee na leer nañ nee na keroog fasam wi mu waroot mi ngi tudd awnullaahi nee na dafa mujj fasam wi di raw fasu tubaab yi ba mujj ñoom ñu naan ko xaar mu naan leen seen kilifa yebal leen ngeen war a gaaw ngeen di xoole ba ma leen di raw keroog façon sëriñ wi it mi ngi doon dawee bayit woowu nga xam ne moo nekk ci burdu te bu seyri way ko ci xasida nee na fas wi bi muy daw bayit wi la doon dawe moom la Cheikh Moussa Ka di way ca yoonu géej gi ka annahu wa huwa fardu min jalalatihi fil xaskiri aynatalhu wa fil xasani fas wa ba muy daw bayit woowu la doon dawe ñu ngi àgg Louga nag laataa fajar di jot sëriñ bi nee na jàng alxuraan de laa yendoo foofa ca Louga waaye ñu delluwaat tuuti ci jeewal ndax sëriñ bi nee na keroog bi mu nekkee jeewal mi ngi fanaane di sikkar aaye boobu yàlla di wax ne
inna waliya allahu allazi nazala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihiina moo tax bi muy taalif xasidëg innal ibaadi laysa laka aleykum sultaanu ci ayasa minillahu hinda jéewali iblisa isna daytahu bi yaawali ma ngay wax naan yàlla day tas na yaakaari iblis ci man xaadimu rasul keroog bi ma nekkee jeewal di tudd turam woowu di yaawali wa jahara muxtaara sallallahu alayhi fil ali wa man wallahu lahu la hijaaban maanihan min adara suma xaala lahu amsi la taxsul xaraar nee na yonent bi doxale na sama digganteeg noonu kiiraay doxalante na sama digganteeg noonu kiiraay loo xam ne moom yonent bi moo ko sàkk ba noppi nag ñëw teg ma loxo ne ma rik yow xaadimu rasul doxal te bu ragal ab warkat moo tax keroog loolu wolof di wax nag ku ñeme dañ laa déey moo tax keroog bi nga xam ne waa dëkk ba fa sëriñ ba yendoo ca Louga mag ñi ñëpp dañoo ñëw ñi yori ngànnaay ñi yori fital ñi ñëpp taxaw ne ko tee ngaa fital jihaat mu leen di tontu naa leen ba naa ko la yàlla wax rek man doy loo naa ko loolu doy na ma muy inna allaha yudaafiu ani lazina amanu mooy li suñ borom wax ne man yàlla day maay défendre ñi nga xam ne dañoo wéral seenu ngëm mu jëm ci man ñooñu sunu borom rek nee na moo leen nee na am na ci ñoo xam ne ni ñëw nañu ci kanamam ngir yërëm ko ak ñeewente ko ak di jooy moom mu xamal leen ne leen yàlla sama borom de moo ëpp yërmaane ñépp ci man daal di fasoo lool daal di jëm si nag ci gaar bi nga xam ne tàkkusaan nag mi ngi jot ci lay agsi ci gaar bi nee na bi mu yegsi rek fekk saxaar gaa ngi taxaw di ko xaar bi muy yegsi ci gaar bi rek la Seydina Jibril daal di dikk taxaw teg ko loxo daal di koy déey ne ko sa borom dee na waxtu wi jot na mu daal di wëlbatiku nag jublu ci garab googu nekk foofu nu koy barkelu di kàdd googu ca la daal di wuti nag njubali fa daal di kàbbat julli fa tàkkusaan ba mu sëlmalee nag la fab xalimaam di sàbbal yooyu muy sàbbal subhaana man fil bahri wal bahri mahan ajaran jawaarin kulla man jamaa subhaana man li jaada bi safina fil xikmati li saahibi madina subhaana man yuliju fil nahaari al-layli al-asra'i fil ajhaari tudd naa sellu buur bi nga xam ne bu dee géej sàkk na lu cay daw ni ki gaal ak bato bu dee jéeri ji sàkk na it lu cay daw lu demee ni ki saxaar ak yu ni demee lu demee ni ki daamar yeeg woto yi tudd naa sellu buur bi nga xam ne moom moo ma baaxee gaal gu ma mën a war ba mën a dem liggéeyi sama sang ba di borom Madina di Seydina Muhammad nee na tudd naa sellu buur bi nga xam ne mooy tàbbal bëccëg ci guddi di tàbbal tamit ay secret ci lu nëbbu ci lu biir te leer ca la daal di dugg saxaar ga nag daal di wuti ndar yegg na ndar nag wàcc saxaar ga laataa timis di jot nee na kër Ahmed Khuraysi it fa la daal di dale fa la nekk la des ca weeru safar wa ak weeru gàmm wa lu dul ñaari fan di alxamis ak aljuba borom Tuubaa nee na ñaari weer yooyu di safar ak rabihu awal yàlla may na ma ci may yoo xamee ni ba ñu xamee lislaam ba léegi kenn mësu koo am foofee ca ndar fa la mottalee nag xasidëk asmaul ahlul badri wax na it ne wala xëytu fi tilkal muddati fi tilkal jazirati ma la askuruhu abadan te adduban mahal xayri maskuuri nee na daj naa ci boobale il ca ndar loo xam ne ciw métit mu tar nee na duma ko nettali kenn ngir teggin gu dox sama diggante ak sama borom zalika tarbiyul xayyu lazi la yamuutu te nee na loolu nag li ko waral mooy tarbiya gi ma yàlla sama borom di ma tarbiyal boppam moom mi nga xam ne mooy dund te du faat kon sëriñ bi ñëpp xam ne it ne ci li nit ñi di faral di wax di ko kii it mooy ndax la diir ba mu fa nekk weer la ak fukki fan muy ñeent fukki fan yu mat sëkk la def ndar diggante boobu nag mu fa nekkee ci lañu nekk nag di xalaat nan lañu koy def nee na lii moo tax mu yàgg fa ndax booba conseil privé ba tàmbali nag di dajaloo ñiy seet nan lañu koy def ñii ne nañu ko tëj kaso
ñu ne bu ñu ko tëjee am na pexe génn wala waa réew mi ñëw dajaloo fa ñu ko tëj te kon bu boobaa faw ñu génnee ñii ne nañu ko rey ñu ne kon bu ñu ko reyee waa réew mi ñooy révolté ko ci kaw nguuru France ñii ne kon nañu ko génnee mu dem exilé ko loolu nag mu dëppook moom la mu bëggoon ak li yàlla bëggoon ci moom ak li yonent bi bëggoon ci moom muy génn gi dem dëppoo yi li nga xam ne moo dox ci digganteem ak rasulillahi ndax yonent bi it lu ni mel moo doxoon lu ni mel moo amoon ci moom ndax moom yonent bi de ku nekk xam na ne bañ koy génnee ca gàddaay ga muy dem ca yéefar ya booba Màkka yéefar ya yépp dañoo bokk daje ci seen barab bu tuddoon daarul nadwa te moo doonoon seen assemblée ñii ne ñu ne ñoom ba ñu dajee seen biir lii nu wax ci sëriñ bi rek lañu waxoon ñi ne nañu ko tëj ñi ne bu ñu ko tëjee am na pexe génn wala julli di daañu defi pexe ba mu génn ñu ne nañu ko rey ñu ne bu ñu ko reyee l'islam bi yëpp jullit yëpp daañu dal ci seen kaw te bu boobaa it loolu lu kii lay doon ñu ne kon nañu ko génnee mu dem ba ñu waxee nañu ko génnee nag fekk Iblis a leen sol xel mooma ñoom ñu nangu ne dañ koy génnee noonu la ñu génnee rasulullah ba mu dem Medina moo tax alxuraan di dikk di ko wax ni wa iz yamkuru bika lazina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yaxrujuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaha wallahu alxayrul maakiriina yàlla di wax yonent bi ne ko fàttalikul bala gaa yi fexeel ñii ne nañ la tëj kaso ñii ne nañ la rey ñii ne nañ la génne gaa yi nag di lali pexe tey plan man yàlla it ma nekk ci di la fexe ñu seet man pexe mooy sotti wa xadd asaabani llahu badalan salaasatihim bi salaasatim borom Tuubaa nee na yàlla ñett yooyu ñu ma tegaloon ci ñu tëj ma ak ci ñu rey ma ak ñu génne ma nee na yàlla wutale ma ko yeneen ñett ñu ne ko yan ñett la mu ne waxtal haybati xadd balaxtu ma tablahul asiyaahu min al martabati suyuhati imaanan wa islaaman wa ihsaanan wa istilaahan nee na jamono yi may dem ci géej gi mboolem martaba bu waaju baax ma sa am ci kaw suuf am naa ko ba mat sëkk teg ca it maa leen ëppoon it imaan ëpp leen lislaam ëpp leen al ihsaan walakin baaqiya ala ma yuxliqu nii wa yusxiru nii fa xadduhu asaddu alal min waxihil sinaani waxtiqi bannaani nee na it diggante boobu dafa am loo xam ne munu ko woon a ñàkk ci boppam lu munul woon a ñàkk ci boppam la te nee na loolu it ñàkk ko ñu jëloon ay bëñam buur ko ba mu jeex tàkk dagg ay baaraamam nee na moo ko gën a ndax booba nee na loola munu ko woon a ñàkk ñu ne ko loolu mooy lan mu ne matuk sëkk imaan matuk sëkk lislaam ak matuk sëkk ihsaan ak mu laazimatun rasulillahi kal ahlil badri nee na ak taqook yonent bi nii waa badar ñi taqook moom ci fépp fu mu jëm nee na booba munul woon a ñàkk loolu lii moo taxoon ñu woowoon sëriñ si nekkoon doon wooti ñépp nag ci Afrique bi sëriñ ku fi newoon di sëriñ rek ci booba jamono woo nañu la kuñ ca wóowul rek dafa fekk xëy na booba yëgunu ne ab sëriñ nga wala wóote woo ak cëriñ waaye ku fi newoon di wooti sëriñ rek booba conseil privé bi ci Ndar dajale woon nañ leen ñoom ñëpp ñu nekk juróom-ñett fukk ak ñett ngir signaloo leen ndax booba ñoom xamoon nañu ne xaadimu rasul moom am na lu nekk ci moom loo xam ne moom la ñuy wax moom du ko wax mukk te lañ bëggit du leen ko defal kon moom xamoon nañ ne moom du signé la indi nag woote ba ak numéro 4 ndax am na ñu naan lettre yi alphabet bi moo tax te lettre yi buñ ko toppee buñ ko jëlee la santoon ay dara nekk fa rek presque mat na fa waaye teguñu ko woon foofu tubaab bi moo xamoon rek na mu ko tëralee woon doon woote ku ca ñëw nag li ñu bëggoon nga signé ko mooy da ngay seede ne yàlla amul weddi yàlla ne yàlla du buur rasulullahi amut alxuraan it ay gént la soo bañee ñu jël la jox la gaynde ga jëfandikoo ko la ñu daal di woote numéro 1 muy sëriñ kokki Mouhamadou Yàlla Aminata Diop moom la ñu njëkk a woo signaloo ko loolu mu ne ko weddil ne yàlla du buur yonent bi amul alxuraan ay gént la mu lànk loolu ñu daal di koy jël sànni ko ca kaafu gaynde ga mu jëfandikoo ko numéro 2 ñu woo sëriñ Makka Birama Xaadi mu lànk ñu sànni ko ci biir kaaf ga it gaynde ga jëfandikoo ko numéro 3 ñu woo sëriñ Balla Coket mu lànk ñu sànni ko ci biir kaaf ga
gaynde ga jëfandikoo ko ba ñu agsi ci numéro 4 di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nu woo ko moom mu dikk daal di signé ne qul huwa allahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun yàlla rek kay buur la daal di signé ñu daal di koy jël sànni ko ca kaaf ga gaynde ga it daal di mel ni xar mu gis borom daal di dikk ci wetam daal di waaf sëriñ bi jël mburu ma mu yoroon ak tàndarma ja di ko xonte te ku ne xam ne gaynde wata boor ndawal lay xewloo nee na moo tax mu ne xar mu mel ni xar mu gis borom ba ca la daal di wax ne fustu bi ahazin samanati la taksudu silxatuhu waliyal ana usdu nee na man de sama njëg gi ma jaayanteeg sama borom lambul de ñu ne ko lu tax mu ne gaynde gi bi ma jàkkaarloog moom dafa doy nipp ci sama wet ba mu wëlbati ko nag la daal di delsi nag ca ñamu bawoon foofa fekkaat fa 80 ndax 84 la ñu woon 4 yi la ñu woon noonu 3 yi des nañ fa kenn rek dëpp delsi ci 80 ba mu ñëwee ñoom ñu laaj ko ne ko noo def ak gaynde gi ñoom ñu loolu borom Tuubaa tontu leen ne man takkun bi rasulillahi nusratuhu intalhu usdi fil ajimiha tallinni nee na ku nekkal rasulillahi te muy dëgg boo tasee gaynde it mooy ci sa kanam waaf foofee nag ca Ndar fa la tàmbalee nag xasiid ak asiiru foofee ca Ndar foofu fa la tàmbalee keroog xasiid ak asiiru keroog la woolu Moodu Njaay maa béy wan ko bayit wu njëkk wa ca xasiida ga ne ko yow la yàlla def ngay samay seere damay dem damay dellu si fi laa lay fekkaat li fekk may ne ko lii firnde nag li fekk may dellu si doo fi faatu doo fi jug fi laa lay fekkaat ci diggante boobu nag ci la sëriñ bi nag nekk di taalif xasida gi tubaab yi nag daal di nekk nag ci tàmbali nag di seet lu ñu koy génnee ba mu dem keroog bi muy jógee foofu Ndar xasida gi di asiru ma ngi ko bàyyi ci bayitam woowu di xuruurul wara xara nasara bi kay di foofu fa la samp xalima ginnaaw loolu nag mag ñi nag ña fa nekkoon nag ñëw nañu ci moom magi Ndar ñëpp ñëw ci sëriñ bi di sàkku ci moom mu jiite leen julli muy leen man musaafir laa te musaafir du jiite juma ne leen loolu xam ngeen ko ñoom ñu nekk ci di ko sàkku ba ni ko nag dañoo bëgg barkeelu ci yow mu daal di leen di wax ne leen nag jàppal leen ak jullit naafile ga it ba mu dikkee dafa ñëw jël mbooloo ma def ko ñaari sàppe benn ci kanam benn ci ginnaaw léeg-léeg mu jël nit ci kanam yóbbu ci ginnaaw léeg-léeg mu jëlee nit ci ginnaaw yóbbu ci kanam di def noonu di dajale nit ñi ba mu yàgg rek mu dugg ci diggante ñaari mbooloo yi ni ñu defee ñaari rang rek ci diggante bi mu am mu jiitu am mu nekk ci ginnaaw moom mu nekk ci digg bi daal di kàbbar daal di julli bi nga xamee ne nag daa julli ba sëlmal ñu daal di koy laaj ne ko nii nga def nii ana lu tax nga defee nii mu ne yàlla damaa xamal ne ñi ma féete kanam ñëpp su ma dellu see du ma leen fi fekkaat moo tax ma leen doon jullee tàbbal leen aljana doog a woy ci liggéey bi nafa li xayrillaahu xabla fi ndari bi ahlil badri usuudal kadari nee na yàlla dàq na mu sori ma ca bu njëkkoon ca Ndar lépp lu may naqari ci darajey ahlul badar ñi ma àndal gannaaw lii nag la ñu nekk nag ci pexe yi di ko jéem a génne fekk foofu ci Ndar taalif na fa geneen xasida goo xam ne Ndar la ko defee foofu ci jamono boobu waaye bariwutit ñu koy indi muy xasida gi mu tuddee ilhamu salaam fi zabbi anil diinil islaam yàq ca tubaab yi it lu mel ni safara metti lool tubaab yi it loolu gën a waralit li tax ñu daal di koy jëlee Ndar mu daal di jóge Ndar nag ci bisub alxamis ñaar fukk ak juróom-ñett ci weeru gàmm ci la jóge Ndar googu wuti Ndakaaru wax na it ne bi muy yegg Ndakaaru boobu da koo fekkoon nee na mu woor yegg na it laataati timis di jot nee na naka mu yegg si rek nekk ci di waaj ngir dog koor gi di waajal waxtu week yooyu nee na fa lañ ko fekk nag woo ko mu war a ñëw wuy si nee na ba mu ñëwee nag fekk na ñu waajaloon benn néeg bu tuuti te xasaw lool te lëndëmit nee na bépp bon ma nga fa ay ràbba nga fa ay ponta nga fa nee na ñu def dajale fa ñaawteef yu bari nee na naka mu agsi rek daal di muri genn kaalaam del dindi ga ca des nee na del di dindiwaat ñetteelu kaala ga daal di koy jël nag sànni ko ci biir néeg ba nee na bi ma duggee sama tànk bi dafa daal di dal ci benn pont ci benn ràbb nee na ràbb gi da ko jàmb xëtt tànk wi ba génn ca kaw
nee na waaye saalituma de ndax la ma njëkk a def mooy julli naa fa ñaari ràkka jàng fa fatiha ak suratul baqara rakkab ñaareel ba it ma defaat fatiha ak suratul ali imran nekkul ne ñaari saar yooyu dafa dindi tar-tar wala dafa def lii waaye lam ci jublu woon mooy gën a wan suñu borom wakkiirlu gi ndax saar yi gën a gudd keroog bi mu gën a méttee mu gën te tànk ba gën a def loolu ba mënta taxaw muy nàcc fu ne mu taxaw nag ci tiisu woowu seet saar yi gën a gudd di ko delloo boromam jukkal loolu la ci jublu woon nee na munta si jot ngir ndaxi tar-tar nee na foofa it ndeyam soxna Jaara Buso moo ko fa njëkk a fekk di ko ñaax di ko dolli ak ay dëgër laay ndax li ko soxna si dolli ay ndëgër laay ak ñaax ga mooy lan mooy soxna Jaara dane ko yow man dong maay sa seere ci lii gisagoo dara ndax keroog ba nga ganee àddina yow dong yaay jëmm joo xam ne bi nga feeñee la nga njëkk a def mooy dangaa yëkkati sa loxoom ndeyjoor ne yàlla danaa la jaamu ci kaw suuf nu la kenn musta jaamoo dellu yëkkati ba ca des ne yonent bi danaa la liggéeyal lu la kenn mësta liggéeyal soxna Jaara dellu tontu ko ne ko kon kenn gisagoo dara nee na gannaaw loolu it Seydina Muhammad fekk na ko fa moom yonent bi it nee na di ko fa dolli ay dër laay ak i dénkaan nee na wax na fa ak rasulullaay loo xam ne fii ci àddina kenn du ko xam nee na ñoom ñaar rekk la nee na ba yonent bi di ko dolli di ko dénk ba ne ko na nga dellu te xalaat sayyidal suhadaa yi di Seydina Hamzatu keroog ca Uhud nee na gannaaw bi mu demee la Seydina Jibrilu dikk ak Mikaayilu ak Israafilu ak Israa'ilu ngir tartar ya moo indi waxam jooju nga xam ne siiw na lool ci nit ñi isa sakkatu zalikal mabita wa zalikal amira wa sabuuta taarat ilal jihaati bil armaahi nafsi walakin zabbahani maay nee na bu ma fàttalikoo ca néeg ba ak fanaan nga ma fa fanaanoon ak ka ma fa dugaloon nee na damay bëgg a fab ngànnaay dal di dem di fayu waaye nee na yonent bi it moo may dëfal ba ma dal bi mu génnee ba dellu nag ca waaxu Musaa Siri fa la mottale xasidëk asiiru daal di jëlaat xalimaam tàmbalewaat ko ci li rabbi li tifaati la taayiban lahu mina zanbi wa afaati wa huwal xafuuru gannaaw lii nag lañu ko booleeg nag yëkku nag wax muy nag woowu ñu ko booleeloon ci ndakaaru bokkut ak nagu xërëm wan ko booleeloon ca gaal ga ñaari nag yu bokkut la bari na ci ay wax yu ci am waaye ñaar yu yoon ca gaal ga boobu ay xërëm la ñu defoon ba mu doon aw nag bokkut ak nag yëkk wu mag wi nga xam ne dañ koo jëloon xabtal ko ci kawam nga xam ne it ne am na nitug yàlla gu mag di Seex Saxdu Abi mës nay laaj sëriñ bi ak laaj ndax dañu ko ba ñu la boolee nag wax jubale la ak moom yaa ak moom dong ci mbedd mi ñii seetaan a ngi seetaan ñii xool a ngi xool yow ngay dox ci mbedd mi nag wi nekk ci mbedd mi yéen ñaar kese ne ko diggante boobu loo yëg Xaadimu Rasuul tontu ko ne ko ana lazi law xatara bi baali ayrillaahu la xalaqtu fil ayni ne ko man Xaadimu Rasuul maay jëmm joo xam ne soo ma xalaatee lu dul yàlla damay daal di xal ko fa saasa ne ko yëkk woo ak leneen lu dul yëkk wéeg ba ca gaynde ga lu ma ne ci jàkk man yàlla dong laay gis diggante boobu ndekete ne it ne nag woowu noonu Seydina Jibrilu moo ko kar fel ko ca kaw dal di koy mboxoñe ginnaaw loolu nag lañ ko dellu siwaat nag mu ñëwaat nag ci camp bi di camp jël jóg ba mu ñëwee foofu la am kenn nag koo xam ne dafa bokkoon ca ñooñu ña fa daan liggéey bokkoon ca borom garaat ya muy ku ñuy wax Ibra Binte Guèye moo ñëw foofu ñëw ci tubaab bi di sàkku ngir ñu jox ko sëñ bi mu yóbbu ko dalal ko këram ginnaaw day toog léegi di xaar rek ba batu bi ñëw moom noonu ko jox mu yóbbu ko ñu ne ko léegi da ngay signé ne su rëccee yow ñu jàpp la mu signé loolu ne bu rëccee moom ñu jàpp ko ndax xam nañ ne moom xamoon na ne ku mel ni borom Tuubaa du kuy rëcc du kuy daw ñu jox ko sëriñ bi rek mu yóbbu ko këram daal di koy dalal naka bi mu indee sëriñ bi rek ba dalal ko it ci la daal di génn daal di dem ba bi ñu jullee timis nag la daal di dellusi nag indi ak ñaanam ñëw di gas ay gasam làqatu di suul di def ay yëfam fa la ko borom Tuubaa Xaadimu Rasuul Mawlaana fekk ne ko lii ngay def lépp xam naa ko waaye dama laa bëgg a xamal ne yoon wii dem bii maa ko sàkk yàlla ak yonent bi nangul ma ko kon dinaa dem dinaa dellusi te bu may dem yaa may gunge su may dellusi it yaa may gàttandu bi mu ne su may dellusi it Ibra Binte Guèye xam ne kon day dellusiwaat ci la daal di tàmbali nag di muuñ
sëriñ bi daal di yëkkati nag sajjaada jox ko ak satala ak aw dog wu muy jëfandikoo ci diggam ak boroomam. gannaaw loolu nag am na ku ñuy wax dut sekk ñëw na ci sëriñ bi nga xam ne nag sëñ bi dem na ba war a dem ci bato bi ba ñu taxaw di xaar boobu sëñ bi yéegagul ci kaw bato bi ca suuf lañ nekk. dut sekk moom fekk na fa sëriñ bi di ko wax ne ko fii nga jëm nii kilifa gu yees moo fa nekk ne ko kilifa yees ga fa nekk xamagul lu bari ci yow ndax day door a ñëw soo bindoon aw këyit xamal ko sa mbir dina la lijjanti ba duñ la exilé nga dem ndax moom ku baax la. nekk fa di ko wax sëriñ bi nee na ba man ma daal di am yéene nag jël sama xalima ak sama këyit fas yéene bind loolu ñaanaat appel boobu. nee na bi ma ko yëkkatee rek la sunu borom daal di wax ak man kàddu asamaan daal di daanu ci sama kaw yàlla daal di may wax ne attarfaxu xajjatuka ilal maxluuqi mislaka duuni ndax léegi yow da ngay jël sa mbir di ko diis mbindéef bàyyi ma fi man yàlla. borom Tuubaa nee na ma daal di kersaw moom lay wax ne wa talaba allazi amiru arsala mahal xadima naasihan an yursila barawatal ilal amira xadima min ardihi maala suma najjima suma mahal xadima xat kataba suma laxul xutiba suma ak tuuba. nee na it yónni na ci man ka fa nekkaloon buur muy dut sekk moom ci man muy sàkku ci man mu bind weneen këyit ngir def appel. nee na ba ma am yéene bëgg a bind nee na ci la ko yàlla daal di yedd nag mu daal di rëccu. nee na mu daal di koy jéggalu sunu borom ne ko loolu li nga koy tuubee mooy da ngay jël aaya bi du ufawidu amriya inna allaha basiru bil xibaadi nga taalif ca xasiida soo ko defee rek ci laa lay daal di jéggal loolu muy kafaara gi dox seen diggante. ci la borom Tuubaa nag daal di tàmbali nag jël xasiida ga nag ca la way wajjaxtu xattiya ilal maliki zil ardi wa samaa'i wal muluki ne jubale naa sama bind man xaadimu rasul walis mindéef jëmee ko nag ci borom asamaan sii ak borom suuf sii ak ki nga xam ne it ne mooy buuri buuri te mooy borom buuri muy yàlla sunu borom subhaanahu. foofee nag ca bato ba nag ba mu yéegee ci biir bato ba moom wax na ne faloo ko taalibeem yu bare bari fekk nañ ko foofee ku demee ni ki Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ak Cheikh Mandumbe Mbàkke nee na fekk nañ ko foofu moom lay wax naan wa jaahu fil fulki masxuuni muriduhu ay fatan mamxuuni wa waddaha muriduhu suma rajaha ilal jazirati bi xalbihi waajaha. nee na fekk na ma ca gaal ga sama murid bu dëggal ba nee na di Cheikh Ibra Fall. nee na ma toog ak moom mu dellu ànd xol bu naqari Cheikh Mandumbe moom sëriñ bi da koo dal di jox ndénkaan bindu ko wax ko ne ko ayyuhal muriduuna irjihu wa zammu taaxatallaahi faqad awdaxtukumu maa awdaxtuhu shay'an wa xasala fihi maa yasuuni ne ko Mandumbe mu ne Mbàkke mu ne ko dellu leen te boo leen delloo na ngeen taqoo topp yàlla te ngeen xam ne dénk naa leen koo xam ne mësuma koo dénk lenn ba am ci lu ma naqari ne ko kooku mooy yàlla sunu borom. irjihu fa lan yankasira mimma xalaftuhu udan dellu leen ndax li ma fi bàyyi bantu sax du ci damm ba may dellu si. Cheikh Ibra nag dénk bi ko borom Tuubaa dénkit dafa koo wax ne ko ijtahidu fi taaxatillaahi fa lam ashab ila li xidmati fa xumtu biha salaahuha fi safari fa hësal fa xadd sa irjihu ilaykum insha allahu ne ko Ibrahima Fall dellu leen te ngeen farlu ci topp yàlla te ngeen xam ne liggéey bii may defi damay dem rek ngir seen mbir jag ak mbiri keneen ak ñeneen te li fekk tukki bi jagul loolu du jag ne ko loolu dong moo waral sama dem ji moo tax Seex Musaa Ka di wax naan su dul woon ak dem gi wolof nasaraan te kon billaahi lépp dem niiraan kon demuk Sëriñ Tuubaa gii moo defar lépp ci lépp. muy li mu waxal boppam it ci dem gi ni mu ko indilee boppam moom Mawlaana Ahmadul Xadim dafay wax ne sababul xaybati an allahu araada an anaala minhu jaaha wa an akuuna saafihan lil xawmi wa an akuuna xaadiman fi dawmi. nee na li tax ma dem géej gi lii sabab bi de mooy yàlla dafa namm la wax waxut ne moom de dane yàlla dafa namm takkal ma fa loo xam ne
defal ma fa ay pal yoo xam ne nee na mosu koo defal kenn. nee na it loolu moo waral dem bi suñu borom dafa namm ci moom daal jox ko fa grade yoo xam ne kenn mosu koo am nee na loolu moo ko kii ba ca topp mu ne ak it fas yéene demit pour ràmm sama mboolem sama nit sama xeet wépp jëme leen àjjana. kon ngeen gis ne képp koo xam ne Serigne Touba ci réew mi fi nga juddoo di Sénégal gii mu bala fi dem ci géej gi dellu siwaat fekk la fi ba woon fi say maam nga juddoo fii rek di sénégalais ne la wóor ne sa àjjana borom Touba mu la ko amee ci lu wér. nee na ak la takk garaatu xaadimu rasuul kon nag ginnaaw topp nañ ko ba ci bato bi ba fii mu duggee nii dama koy yemale fii ba beneen su beneen nag ma ñëw ñu jëlaat ko daleewaat waxtaan bi fii ci ba li xew ci bi muy julli ci géej gi ba ni muy àgg Conakry ba muy àgg Gabon yi ci dox ak ya ca xew yépp daañu ko indiwaat insha allahu. maa ngi sant mbooloo mi nga xam ne ñoo sàkk waxtaan wi di diwaana rahmatan lil alamina ci seen jiit di président Makhtar Sall ak seen porte parole bii di Serigne Khadim Al maa ngi leen di sant mboolem ñoom ñëpp ak ñi nga xam ne ñoo jiite seen comité culturel beeg ñoom ñëpp maa ngi leen di sant ci lu ñuy mel ci jamono bu ñuy toll ci liggéeyu Serigne Touba ñu ñëw di sàkk lu ñuy mel ci leer lu gu ni mel maa ngi sant ñëpp di sant it mboolem taalibe boo xam ne yaa ngi dégg waxtaan wii ak foo mën a nekk li ci ëpp nag lii mi ngi dikk nag ci loo xam ne ci mbindum Serigne Touba la ni mu ko bindalee boppam ci jawaabu Abdou Latif ak li ci des mi ngi ko indi ci ni ko sëñ ma Lamine Diop Dagana ni mu ko indee tamit ci ay téeréem ci lu demee ni Irwaawu Nadim ak yooyu lu ci bari foofu la ak yeneen yoo xam ne it ne ñu dox la ci digganteem ak ñeneen ñu baax ñu mu yar foofu fa la waxtaan wi fa la soxi ko kon nag maa ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp tey baalu àq ñëpp it te ngeen xam ne ne waxtaan wi du defuñu ko wanee ci xam-xam waa leen te ki leen ko doon defal bokk na ci kenn ci jaami yàlla yi di taalibe Xaadimu Rasul ba àddina di tukki moo ko doon def di ku gën a néew lu mu xam ci kër Serigne Touba di Xaadim Gaye Delloo fii ci Bagdad moo leen ko doon defal jërë ngeen jëf maa ngi baalu ñëpp àq tey sàkku ci ñëpp it ñu dolli ma ak ñaan ngir jëmmi yàlla rek jërëjëf bismillah